yàgg sa papa fecc moo gën noo fecc pas de élection. ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu dañ may contrainte par corps mu ngi ci gàttal mën naa yeewu suba gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso. 5 millions yooyu tamit ma bëgg tamit fay tamit 200 millions. du noonu. Bart dafa neex est-ce que xam ngeen ni Bart dafa tiit yàlla xam na ni dafa tiit Bart nee na Sonko moo koy jaay doole nii yoonu Sonko. yow non seulement yow justice nga amal ba yow ba ngay def sa tooki doonu 2011 est-ce que boobu sax Ousmane Sonko duggoon na ci politique ah nga génn yor sa goon mel ni ku nekk Fawres di jaay affaire u kabo yi tey nga ñëw di ma waxi Sonko non Bart fayal 25 millions famille Ndiaga Diop bi te bàyyi sa caaxaan yi Bart neen Sonko justice da la daan yow 200 millions yoo war a fay kon man fu ma war a fay 25 millions yow war nga fa fay 200 millions yow la lijjanti ci 200 millions yi amul yow fayal sa 25 millions rek yow lijjanti sa 25 millions non Bart nee na yorul 25 millions day sóob waaw dafay wane ni moom yorul xaalis quoi yorul dara waaw xam na ni mu géré mairie bi dinañ ko seet maanaam dañ ko war a auditer moo tax mu ni yorul 25 millions te yaay nay quoi di wane ni dafa pauvre xam nga ni gars yi dee lañ bëti sa mairie bi ba xam noo ko yoree jaroo ngay jéem a deedeelu naan yoroo 25 millions bay naa gay nee na yow milliardaire nga milliardaire sa yaay de loolu mu lay wax takkaayam ak wurusam yooyu waaw naka jaay de nga fay famille Ndiaga Diouf moo gën ci yow léegi xam nga Bart mbir mi xam nga lan la sax ñun patriotes yi xam naa sax lii ñuy bëgg a def du neex Seydina Ousmane Sonko mu sell mais léegi nangu nan Mame Mbaye Niang na jël avion ñëw wàcc Sénégal ñun ñu jox ko 200 millions ñun patriotes yi ñun jaral nañu pour Mame Mbaye Niang ñëw Sénégal teg tànkam Sénégal rek ñun mën nañ def sax cagnotte waxuma la 200 millions mën nañ ko jox 500 millions ñun jaral nañu rek pour Mame Mbaye Niang ñëw borom 200 millions yoo xam ne nee na mes kenn tegu ko bët na ñëw jël 200 millions ay Bart ay sànn lii lépp Macky Sall moo la ko teg te mu gën a lay tëdd Maroc Macky Sall moo la doon def loo sale boulot naan laan iril ma Ousmane Sonko ngay wane njàmbaar di wane ni yow boy town xam nga ne yow boy xam nga yaay borom Dakar di wane ni yow gars yi mën nga indi Ousmane Sonko kër ci Ousmane Sonko nand la te Macky Sall da nga gëmloo woon ni ko Sonko ak Jomaay ak xale yi nekk ci kaso bi yëpp fii la ñuy dee kenn du génn sa waay nii xam nga sa ay gars yi Sonko nand nga bu dem xam ni Macky Sall xam ni kii mission bii ma ko jox mënul ko accomplir Macky Sall teg na le daal di wiiri ji jaar na le moo tax jeg saa nga Khalifa Sall naan waa mais xale yi di génn ci kasu prison yi kii mais il faut explication Bart baat bii ci yow laa ko gëmee ku war ren ba déwén mu jig la dan la ko géeñ cey Bart ñàkk nga sa mandat député di nga fay 25 millions famille Ndiaga Diouf bii te sa mandat mairie bii danga koy ñàkk Bart dafa tiit yàgg sa papa fecc moo gën noo fecc pas de élection y a pas d'élection y a pas d'élection